شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. إخوتي وأخواتي المستمعين والمستمعات إلى إذاعة وقناة جميل تيفي، نرحب بكم مرة أخرى في هذه الحلقة القرآنية الطيبة المباركة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في فردوسه وجناته إنه ولي ذلك والقادر عليه. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal suñu ñaari wayjur gudd fan ak wérgu yaram ñu gunge ñu ba ci kanam a kanam ak suñu wayjur yëpp ak suñu mbokk yëpp. di ñaan ñi nga xamante ne ni ñoo sopp di fans Jamil TV fu ñu munta nekk ci àdduna bi, moo xam ci biir réew mi la moo xam ci biti la, yal na leen yàlla borom bi subhanahu wa taala wattal boppam te taxawul leen boppam te jàmmal leen te may leen lépp loo xamante ne ni moom lañ fay wuti, moo xam ci biir la moo xam ci biti la. di ñëw ak yéen rek incha allah continuer suñu tafsirul quranul karim si Jamil TV comme niñ koy defee ci diiran weeru koor bi. tey ñu ñëw ak yéen rek ci saar boo xamante ne ni saar bu gën a gàtt ci alquranul karim te mooy inna a'taynaka al-kawthara fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. comme ni ngeen déggee suñu doom yi ak suñu ndongo yi jàngee ko noonu, ñuy ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yàlla def alquran seeni dënn, def ko seeni cër, def ko seeni làmmiñ, def ko seeni xalaat, mu nekk seen dundu ba keroog dee di ñëw fekk leen ci, ñu texe ci te texel ci seen ñaari wayjur. loolu yàlla yor na ko te mën na ko, yàlla nañ ko yàlla defar. saar bi nag am na loo xamante ne nii moo ko tax a wàcc, ndax du ñuy wax ne saar bi mu ngi wàcc ci kuñ naan Aas bun Waa'il ash-Shahmi nga xamante ne nii bu mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour di wax ak moom di ko xas, nit ñi bu mu rombee nit ñi ne ko waa yow kan nga doon waxal, mu ne kanaa ki nga xamante ne nii moo ñàkk barke, ku dogu ki nga xamante ne ni amul sax lu koy dondu su deewee, moom laa doon waxal te mooy Abul Qasim. ndax abtar ci naari mooy ku dogu koo xamante ne nii daanaka amul luy continuer njabootam ci ginnaawam, mooy ku gaañu rek bàyyi ay doomi góor ay doomi jigéen, amul benn doom bu góor boo xamante ne nii bàyyi na ko. te doom bu góor mooy continuer sa sant, mooy continuer sa askan, mais doom bu jigéen moom day dem sëy feneen continuer ak beneen yaatali askan beneen, mais sa askan dëgg-dëgg lu koy yaatal mooy li nga xamante ni mooy sa doom bu góor. ñu jëlewaat ci Anas bun Malik, moom tamit mu ne benn jour dañoo toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jékki-jékki rek mu daal di gëmm bëtam yi teen lu yàgg bu mu
wàccee boppam ñu gis ko muy ree mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan moo la reeloo mu ne man de dañoo wàccee ci man léegi ab saar mu daan leen jàngal saar bi mu ne bismillahi arrahmani arrahim inna aatayna kal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shani aka huwa al abtar am ñeneen ñoo xamante ne ni jëlee nañ ci ibnu abbas ne saar bi mu ngi wàcci mu ngi bokk ci suratul makkiya mu ngi wàcci ci ki nga xamante ne nii mooy Kaab ibn Ashraf xamante ni bokkoon na ci kilifa yu nekkoon ci medinatul munawwara bu mu demee Makka di waxtaan ak waa Makka di sabote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ne yéen de yéen a yor kër gu tedd gi yéen ay nànnal ganu yàlla yi yor teraanga googu yéen ak waa jooju fee nekk suñu dëkk ba fee naan moom yàlla daf ko yónni yéen ak yéen kan moo gën xam ngeen ne kooku yéen a ko gën foofu doonu bu mu ko waxee rek yàlla wàccee ci moom saar bi inna aatayna kal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shani aka huwa al abtar mais suñu xoolee lu gën a fës ci jumhurul ulama dañ ne saar bi makki la makka la wàcc mais ku mel ni ibn abbas nee na medina la wàcc te anas fu mu sukkandiku mooy anas lu mu ko soloo te anas moom waa medina la te anas bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay jóge makka de medina fekk anas ci boppam mu ngi am fukk at bu mu ñëwee yaayam jàpp ko ci loxo teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suma doom bi nga xamante ne mooy anas de amul dara lu ma bëgg ci moom amul dara lu ma soxla ci moom na des ci di la servir nekk say liggéey nekk sa lépp mu nekkoon ki nga xamante ne nii moo njëkk am kàddu gu tedd googu wala baat bu tedd bi mooy mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko doonoon ci zahir doonoon ko ci baatin mu nekkoon loo xamante ne nii xidma na yonent bi 10 ans yonent bi ñaanal ko ab ñaan boo xamante ne nii ñaanalu ko kenn lan la wax allahumma aksir maala wa walada wa barik lahu fihima wa adxilhu aljanna allahu akbar mbindaan bi nga xamante ni moo ëpp payoor ci mbindaan yi mooy mbindaan bu doon liggéeyal bu doon mbindaan lu ko gën ci nit ñi moo tax mu am lu gën lu mbindaan ñépp am ndax borom xam-xame ñu ngi naan anas mu ngi doon wax ne man de xidma naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 ans musuma wax lu tax nga def li anas wala lu tax tey defoo li ñu ne mu ne man xaw ma ndax loolu borom xam-xam yi di ko firi ne xamuñu ndax loolu ci mbaax ak teraanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wala ci yaru anas la allahu akbar mu nekk loo xamante ne yonent bi daf ko ñaanal ñaan joo xamante ne ni yàlla na ko yàlla may ay doom yi bëri doom yu bëri te may ko alal ju bëri te keroog àllaaxira mu dugal ko aljanna te may ko barkey doom ak barkey alal moo tax amul kenn ku ko ëppoon ci saxaaba yi alal amul kenn ku ko ëppoon ay doom lu ñuy wax ne mooy amoon na 83 ans 83 doom yoo xamante ne ñëpp ay 80 yëpp ay góor lañ ñetti ñi ñuy jigéen kon kooku wane na ne ci histoire moom yaakaar naa ne amul kenn ku ñu gis ne ku ko ëpp njaboot te mooy saxaaba bu mujj génn àdduna ci saxaaba yi fee ci Irak fu ñu naan Basra mu loolu moo aju ci Anas moo tax ki nga xamante ne nii mooy Ibnu Abbas lu mu gis ne sababu nuzul bi ku ko solo woon Anas la kon saar bi madaniya la mun a doon saar bi nag ñu ñëwul si tafsir bi yàlla mu ngi naan inna aataynaaka yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañ la lan lañ la jox kal kawsar mooy ñii ñu firi ko ñu ne nahrun kawsar fii jahannam ab dex la boo xamante ne nii mu ngi ci aljanna kawsar encore ñu firi ko mu ne ñu ne mooy xayru kasiir mooy xéewal ju bëree bëri jox nañ la ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu gën a siw nag mooy xéewal ju bëri juñ ko jox ndax xéewal ju bëri jooju kawsar ci la bokk mooy xéewal yu bëri yu nekk yu mu yàlla jox fii ci àdduna ak fee ci àllaaxira jox ko ak jox ko ki nga xamante ne nii ñi nga xamante ne nii ñooy ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag fa salli li rabbika wanhar su la yàlla joxee xéewal
nga bëgg ko garder bàyyil xel ci ñaari bàyyil xel di julli fa salli kon del julli te julli jooju nga sellal ko ngir sa borom kese bu ko def ngir leneen mais def ko ngir yàlla kese wan xar te ngay rendi war xar te ngay saraxe moo tax ñu ne sarax bu gën a baax ci sarax yi mooy rendi ndax yàlla bu mu waxee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fa salli li rabbika wan xar na nga rendi di saraxe ñu firee ko encore fa salli li rabbika wan xar mooy na nga julli tabaski la tombee woon wala julli feet la tombee woon moo tax yàlla ne ko na nga julli ba pare nga daal di rendi kon loolu day wane ne tabaski ci wàll boppam julli ji mooy jiitu rendi gi képp koo xamante ne nii rendi nga avant ñoo julli amoo tabaski mais am nga yàpp comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ndax rendi bi day nekk après julli bi comme ni ko yàlla wax fa salli na nga julli wan xaar nga rendi kon ku juutal loolu lu ne même soo rendee amoo tiyaabay rendi jooju nga xamante ne nii mooy am ci journée bi inna shaani aka huwa al abtar mu ne inna shaani aka na nga gi nga xamante ne nii moo la tongoo moo la bañ moo wax ci yow kàddu gu rëy jooju moo di ne yow ku dogu nga sa ginnaaw amatul kenn ku lay fàttaliku wala kenn di lay xam ndax bàyyi woo benn doom bu góor boo xamante ni mooy continuer sa askan yàlla nee na huwal abtar mooy ku dogu ci nit ñi amul dara luy continuer ab njabootam ci nit ñi te amul dara luy continuer mbiram karoog àllaaxira moom moo dogu ci bépp yiw inna shaani aka ki nga xamante ni moo bañ yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni dog nañ ko ci bépp yiw amu ci dara ku bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne nii yàlla may na ko bépp yiw boo xamante ne nii mu ngi koy jox nit mu ngi ci yow ndax bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yiw mënu ko ëpp loolu nekk loo xamante ne nii lu am solo la saar bi bokk na ci commentaire yuñ ci mën a joxe wala njëriñ yuñ ci mën a joxe moo di ne day wone ahamiyatul amn fil islam mooy sécurité ci wàll boppam importance bu mu am ci l'islam mu nekk loo xamante ne nii inna ataynaaka al kawsar su la yàlla joxee yiw bu bëri amatul lu la mënal dara dana la sécuriser sa kaw sa suuf sa kanam sa ginnaaw sa càmmoñ sa ndeyjoor amul dara lu ko mënal dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënul lu ko woon dara lépp loo xamante ni bëgg nañ ko def lu bon loolu ci wàll boppam moo naan ko man lu bon la wala moytuma wala nanga comme gazwatu xaybar ci wàll boppam juif bu jigéen boobu nga xamante ni dafa missu woon benn gàtt ba pare def ci poson pour rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bu mu tiimee gàtt bi dem ba bëgg a lekk rek yàpp bi ci boppam moo ne ko dama am poson bu ma lekk kon kooku dañ ko aaroon ci côté bu ne bu mu demee waa Banu Nadir nga xamante ne ñoom dañoo complot woon pour rey ko invité ko seen benn cérémonie mu ñëw toog ndekete ñu ngi naan ñu ngi waxtaan complot ne yeneen bi su toogee rek na am ñu ko dikkee ginnaaw rek sànni ko ab xeer boo xamante ne foofu lay jaar dee Jibril ñëw wax ko rek mu jóg loolu yëpp nekk loo xamante ne nii day wane ne ku yàlla jox ab yiw bu bëri bu rëy sécuriser na la côté bu nekk doo am li ngay ragal ci ngàndaay doo am li ngay ragal ci lekk doo am li ngay ragal ci naan doo am li ngay ragal ci tukkiwaay wala ci waruwaay mu nekk loo xamante ne lu am solo la lii nag su la ko yàlla may xéewal yii nii nga bëgg mu sàmmu na nga bëri li ngay julli te sellal ko ngir yàlla te di saraxe te sarax bu gën ci sarax yi mooy rendi moo tax moom la yàlla tudd fii lii soo ko defee rek képp koo xamante ne mu ngi la bañ ku ne lu bon loolu mu la yéene ci moom lay delluwaat mais du la dal mukk loolu nekk loo xamante ne lu am solo la njëriñ la boo xamante ne nii mun nañ ko jàngadee ci saar bii ni te di wane ne sant yàlla rek mooy loo xamante ne ni mooy yokku ay xéewal te ñàkk ko sant encore mooy luy wàññi ay xéewal wala soppi xéewal mu nekk ay lor di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla may kawsaru aduna may ñu kawsaru alaxira te suñu ko amee lépp yàlla nañ yàlla xiir ci boppam xiir ñu ci julli ak di ci saraxe di ci sant yàlla borom bi subhanahu wa taala te bañ ci beew mu nekk loo xamante ne nii su nekkee tënku nañ ci loolu rek képp ku la ci bañ wala mu bañal la ci
wala mu soxoree la ci ak lu mu ci munta def lu ne ci moom lay dellu mais dara du la ci dal loolu yàlla ko wax ci saar bii nii sant ko képp koo xamante ne am nga xéewal lii kese doy na la musluwaay nga bañ fa nekk di dem di sangu ji fee di takk lee di nangam lee loolu yëpp da lay sonnal yàlla nee na képp ko am xéewal gu rëy bëggu mu sax ci yow nekk ci yow te kenn du la mënal dara mooy del bëri li ngay julli te bëri li ngay saraxe ñaari soo ko defee rek amul kenn koo xamante ne mën na la soxore ba soxor jooju dal la te yàlla nee na képp ku la ci soxoree soxor boobu ci moom lay delluwaat moo tax ay nit soo nekkee ñoom moo xam sañ mbokk la ñu jege la wala ñu sori la soo amee su nekkee ñoom ñu ngi la ko soxoree wala am ci ñoom ñu la ko soxoree dee leen ci jox ndax ay gémmiñ comme ni ko mag ñi di waxee suñu ŋaaŋee jëm ci yow rek fexe ci def dara soo ci defee dara rek duñu mën ci yow dara mais gémmiñ gu bon mooy gémmiñ guy wax ci yow te fayoo tooke ba defoo ci dara wala joxoo ko dara mais su nekkee ne ñuy wax ci yow yaa ngi leen di jox rek moo di ne yaa ngi fay seen tooke yaa ngi wàññi dangar gi mu nekk loo xamante ne lu am solo la lu ñu mën a jàngatee ci saar bi mais suñuy wax ci yow nga téye doo saraxe lu ñuy wax ci yow soo moytu rek mu dal la di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ yàlla aar yàlla nañ yàlla protéger yàlla nañ yàlla ñagu biir ak ñagu biti ba nga xamante ne ni dara du mën ci ñun comme ni mu ñu ko digalee mu nekk ay julli ak di ko ñaan ak nekk ñoo xamante ne encore dañuy saraxe nekk loo xamante ne dañuy protéger yàlla nañ ci yàlla xiir loolu yàlla mën na ko te am na ko yàlla nañ ko yàlla defal ñuy kontaan bu baax di sant yàlla te di leen ñaanal di ñaan incha allah yàlla bàyyiwaat ñu fi ba suba ñu ànd ak yéen ci beneen émission seen tafsir alquran ci Jamil TV bi nga xamante ne ni moom ngeen sopp tànn ko di ànd ak moom ci koor gi si seen tafsir alquranul karim loolu yàlla mën na ko te am na ko yàlla na ko yàlla defal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن